السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حتى هو هاوي على الساق يا من فيك وهبيه وزقني فيه أنا عليك أسمع عليهم يجي معهم أجن حتى في ميه تعالى كان في ميه توا وحميني وقيني أتقول الله إن كان أقصان وعلي هو يمسكني من أجي وزر جميع حسن أجي محمد تهديك يا الله ومحمد بك من كنا سنة وحمد الحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu wa ci wa dara ji ñep rek di len xéré bu baaxa baax ñi xamna kon fi rihabi kitabillah ma abil makarim shaykhi wa sanadi ashaykh al abd khadim alayhi akbar wa anahu rahim qadim qamna ta tay ñi ngi demat ci aya bo xamne aya bo xamantene sun bo am da ci waxante ak ñun wax ne faqulu lillahi jami'an ayyuhal mu'minun sun bi daldi wax ne faqulu yallah ma'na al-firari yallah an yafir al-'abd min su'i nafsi mu ne manam daw jëm ci yalla moy jaam bi daw ñaaw ko bakanam ñawti fi bakanam bo demé ci alquran sayyidina yusuf mo na inna nafsa la ammaratun bisu bakan kat mana kuy diglelu ñaaw la bo demé ci bakan juroom ñaari étape yu ana fu amaratu bisu ma nga ci biir xane mo moy jëk la wa ma top ci noné ko suuf yang kay di waxe ba la ma ko ci yok man salu ak suñ bi na inna nafsa la amaratu bisu da koy daw jëm fan ila khilillah jëm ci yu borom bi yu borom bi القرآن ما وحنا وقال الخير لعلكم تفلحون جبلين أو يو نحن تغى أم نحن تلي نو وحنا سنجون بمسنا وحنا الخير في آية بابو من بابو ني عرفي ألف لام خاء يارا يخرج يوم من موي جلي يدروم لولو كان أبي أقول لكم متي أم نمبس لو كان نعرف جاي نمبس الكوكيو تفلحون فلاح جيب ما يسمى جاي ما يسمى جاي نمبس الدرة فلاح فلاح ما يكون تيخ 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 باي تيخ جي يا كار تنو ما يتفلحون كون بار بيري كون لملي يقال ما يكون دفتر كون مليونيو ما نكلا لولو يت او نيامباس لا مو يفرو من ادلال الهوى مو داو تي ريلو بانيخ بانيخو بكان بانيخو بكان موي ليغا خامني دالاي وو تي يرام وي بغ سن دو مو نان اك نما تلو دول جوارح افداهم لاقبال خبائه يرام وي يموجي تي نونو مو بانيخو تي بو ني bu ko lu koy may banex lalé ñu yëg banex ba goor bu la jigen jigen yëg jigen lalé goor goor yëg amna fenen amna benen version ñu ko bindé mo naan lakinn ma tarasul jawarihi afdahum li aqba khaba'i tarasus ana sacc gi ci yi ci sacc bo gisé kenn ku ne ci ñun goor gu ba jigen jëm bu gisé morom ja satch beut wala ci am satch la lal ba neex bobu mu yek suñ bi ne lolu mo andi ba bakari lolu koni ab ñambas la ci ko ki suñ bi dal ni wax ne wayfuru min idlal hawa dal ni wala tattabi' al hawa fayudillaka an sabilillah aw xan dafa wax ne xan dama ne bu topu banexu bakan mu lay reeral wolif yoonu yalla wa señ bi ne kon so dawe
mune fojum ila ta'lim illah jeme ci xam la yalla ga yalla di la xamal lam bëgg nga na ja señ bi dal wax ne waxal mo wax ne wataqullah wa ya'limkum la da leen leen yalla moy tul tere yalla da leen xamal lolu yalla lo nañ ko ci bindu yu jitu ويفروا من إخوة الشيطان سن بنينا موي داو ميو تلوك الشيطان إلى عبادة الله جم شجاع موي الله سن بنينا وخنا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان يالله ما وخنا نكاسما جامي أمو شنيوم أبكير لورا آي بي سن جوا مسنا تجاريم سن أمو دون نورو sun maam ju tedd ja fekke won na jotaay ba sun bi suba dafa yeexa julli si ba jant ba di mel na luy ceñere ya ngay bëgg a génn mag ñu bari dal di julli kenn kenn dal di dem bam des tuuti ca ñooña xam dal jëpp dem nañ sëñ mu naan bokkoon na ca tuuti ñooña lim si tuuti soosee bu ñu ngi fé loolu sëñ mu samb dal di la xassayu and ak mbolo ma dal di yëkëti ahbabtu rabbul alamin ali xaw xassati lu xamni ne bis dara ci waxtaan ci di bo xamni xassati gu biire la sa bu sëñ mu sa teju yi nga xamni ci mom dara bu ko sëñ samba yëkëti rek sëñ bi dana yëngu ma nga xamni ma nga bar sangam baaw mu ñew sëñ mu samba yi ikete ak mboloma señ bi dal di yengu mo ak sé dal na fo ne won di etu mo ne won ken mëna fa nek di yu lay ci suba fi ci aduna dal di ma ngay tambu li reud ci tankum la yoram ba di reud ab daaira ab worngal nan ma ñoñe fa téwon mu ne dug leen ci reud wi bala mo nopi ma ngay jang ay bi ñaan inna ibadi laysa lak alayhim sultan loolu ma jangate ci ne ci kon suñu ba ngay sañe naan sama jamm yi ci batinu wax yalla ji sama jamm yi yow ci tane amu ci akteur ma ne ci ñu nga tuti ndax ko xamna suñu dooy dana julli ci suba mu wër ci digënt bi won feng ba dem dufaari man nga xaar julli ga boole ko ko suba ndax julli ci ginaaw suñu bamba noone ca gannaar wala ca njeerim ab sharif bu ko gëna ci woon mu sëñ bi di ko teral muy jël ndawal ga di ko teg ci loxoy di ko séndal ci daal bi loolu noppee na xanaa mu ne mu doon am njaayan am sëñ fa lu njaay rek xam naa daal di jël daal ci jël awla ko dugal ci pos ba ngir xiir xam naa ñu ngi jégul lu wax ja bu señ bi julli dafa ci posam di julli li walé ko bo nak fe mu jël dogu wa sa bu ko tege ci taltal bi nek mu dal di fi tax señ bi diko xol ba ci ag ne ko xana bi ñu julli dang ko yoron ne ko dama ko dugul ci sama bos señ bi señ bi ne ko lim andon ci julli gi motax du rak ko xam lolé mu wéré ci no fay bayé lolé di and ak fiq fiq dafa xat lol lolu kon ak ñam bass won ko ki wa yafiru min qururi dunya sin duane neena muy daw ci woro setan wog aduna aduna da day waré mom yarna sey ibrahim jom mom nga ko yalla do leer ñu jigo ci ñanam gi sa wari men ci tigi non rek xamne aduna mom yama aduna mom ko na sa adan gok وهو فعل الحرام سمينا ادنا لين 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 وراي موي جيف جيف لو حرام والمكروه جيف لو شيب وشارد المباح اك ياق لو دغان فيهما بعد الكفر غيناو ودي ورفوخ شاي شاي وشرك اك بوكالي الى ما صالحا جيم شي يو باخيا وهي الواجب موي لي لا وار لي يالا لي خاني اوبليغاسيون لا سي كاو سي سا كاو wala bokke wala kenn te def lola wala man do li ni sopp ci yow jëm ci len la nga man islahima ji wena lu ñaar yu bil mubah ci ci lo lew ma dal iman ginaaw gëm wala islami ak jëfé ndigal ya wala sani ak rafal
كون دي لول كون ملن ني كون ليرنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.